samawati bunu àggee ca jayli mooy ree kuy taalu béb jayli di nga am bis ba ridwaana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di nuyu site bi di TV Jeylaane ñu ngi leen ñaanal yàlla defal leen ni turu Cheikh Abdou Khadir Jeylaane siiwe ngi seen site bi siiwee noonu ba raw ko. tey nag dama bëggoon jàllale benn xasida bu ndaw xasida bi mi ngi wax ci famille Kunta nga xam ni ki ko waxoon mooy Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh Mohammed nga xam ni ba muy wax ci fii nafsil maana faaxiran bi qabilihi muy puukarewoo xabila bi nga xam ne mooy xabila Kunta nga xam ni képp ku ci bokk war ngaa bàyyiwaat sa xel bu baax a baax teraanga gi nga xam ne suñu borom defal na la ko nga bàyyi ko xel sant ko sunu borom maanaam sant goo xam ni na nga koy sante mooy di ko wéetal di topp ay ndigalam di moytu ay tereem ndax yàlla du defal nit maanaam teraanga te waree su ko sant loolu jaaduwul. kooku dafa wax ci xasida bi ni képp koo xam ni yàlla defal na la teraanga wala mu defal la teraanga mooy izza mooy teraanga wala ak tedd nga nee na boo bàyyee ko fa nga dëkk dem feneen nee na di nga fekk foofa da nga fa am tumuranke loolu maanaam ku dul kunta boo jógee fa nga dëkk dem feneen da nga fa am tumuranke moom rek la yàlla defal teraanga ji ko yàlla defal fa mu nekk da ko fay am bu demee feneen day dooleeku loolu nag kooku dafa cee wax benn xasida bu gàtt li may wax nii nag firnde ji mooy Cheikh Bounama ba mu jógee Algérie jógee ci ay mbokkam jóge fa bàyyee ko fa jaar Mauritanie jaar Fuuta jaar fi fa mu jaar yëpp ba ñëw fii ci Ndànk nga xam ne bi mu fi ñëwee ñi mu fi fekk ay buur lañ maanaam ay moom doxandéem la waaye ba mu ñëwee ay mbiram daa gën a jolle ci digganteem ak buur yi loolu tax waa Cheikh al Bekkaay wax ni bal ma tajaawaza izu saxsin ahlahu min gayrina illa isa lam yarxali fa iza taraxala an abihi wa ummihi wa axiihi dalla wa haana fi lmutaraxali illa banil kunti yarbu izzuhum fi ahlihim wa yazidu fi lmutaxawili ma zaaka illa an izzata gayrihim fi daarihi wa bi maalihi lmutaxawili wa bi anna izzatuhum hum nafsiyatun tabiyatun min sunci rabbil mufaddali yulfa bi xaysu sawa wa xawla rixaalihim bi muraxabin bi mazaarihi wa muahalin loolu mooy xasida bi nga xam ni Cheikh al Bekkaay daf ko doon wax di puukaréwoo famille bi xéewal yi nga xam ne suñu borom may na leen ko kon yàlla nañu yàlla defal xéewal yooyu yàlla bu mu mucc ci réew mi nga xam ne mooy Sénégal yàlla bu mu mucc ci réewum jullit yi wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu